بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبي الرحمة سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. mbokki àdduna assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi santati yàlla mi nga xam ni moo ñu may ci kàttanam moom yàlla ñu fekkewaat bésu tey bi macha allahu di alxamis fa tabarakallahu dëkkmal ajjuma yàlla nañ ci àgg ak jàmm. waaye mbokk yi mu mel ni tey jii nag mooy bis bu am solo di bisu arafa. allahu akbar. mbokk yi ujaaj yi tey jii nag ku dem màkkatal mukarrama tey mboolem ujaaj fu ujaaj mën a nekk tey moo xam mu nekk ci hôpital yi moo xam mu nekk réanimation moo xam fu mën a nekk dañ koy jël yóbbu ko fële nga xam ni mooy arafa. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni alxajju arafa ak daal buñ koy wax dëgg mooy taxawaayu arafa. mbokk yi macha allah arafa bu jotee yàlla subhanahu wa taala day ñëw ba benneelu asamaan yàlla day invité malaayka yi bisu arafa. daf na leen malaayka yi kaay leen. xam nga lu waral yàlla di leen invité suñu tante njënde xam nga lu waral yàlla di invité malaayka yi. yàlla keroog bi mu bindee doomu aadama yi daf leen war a wàcc ci kaw suuf dafa posé malaayka yi question. daf ni leen ni inni jaa'ilun fil ardi xalifa. malaayka yi ni ko ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. yàlla ñu leen xaala inni a'lamu ma la ta'lamun. yàlla bi mu ñu bindee ba war ñu wàcce kaw suuf daf ni malaayka yi dama bëgg ko ma représenté fële ci suuf ci àdduna. malaayka yi ni ko yàlla àdduna bii ak ni mu laabe suuf see ak ni mu rafete ndax danga fay wàcce ñoo xam ne dañ koy yàq ndax danga fay wàcce ñoo xam ne dañuy tuurante ay deret duñu la jaamu yàq kaw suuf si. yàlla ñu leen xam naa lu ngeen xamul. léegi nag yàlla li tax mu leen xam naa lu ngeen xamul bokk na ci bisu arafa yàlla day tiitaru ci malaayka yi bu doon kuy tiitaru donte nag moom lépp moom yàlla su ko neexee tiitaru. yàlla day invité malaayka yi ñu leen ñëw leen malaayka yi fees dell benneelu asamaan tiim jaami yàlla yi mun leen xool leen sama jaami yéen ni woon bu ñu ñëwee àdduna duñ ma jaamu. keroog malaayka yi dañuy rus. yàlla ni xool leen ñu ngi nii poussière. waaw ku mës a dem màkk dem taxawaayu arafa doo xàmmee ko am ak ko ñàkk ñëpp weex tàll. waaw làmbaay yi góor ñëpp wodd summi tuba yi jigéen ñi sol tuba yi wodd ñu làmbaayoo benn làmbaay benn baat rek la ñuy wax de allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. wala ñu naan labbayk allahumma labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk. wala ñu naan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. ñii ngay jàng alquran ñii ngay def ay tasbihat. yàlla ni xool leen sama jaam yi xool leen ñu ngi nii tey yéen a waxoon duñ ma jaamu. malaayka yépp daal di sëngee mbuus. yàlla ni waaw ñoom lu ñu bëgg sax te li muy laaj kat moom yàlla moo ko gën a xam. ñu ni ko yàlla ñoom daal bañ fi nekkee ba tey keroog ba ñu armalee ca biir waal yi départ jóge Madinatul Munawwara di wax labbayk allahumma labbayk. keroog ba ñu ñëwee def seen tawaaful quddum nuyu kaaba gi ba ñuy agsee ci maqaama Ibrahima la ñu ñaan daal mooy rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laaxiratin xasana wa qina adaaban naar rabbana laa tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. ñoom daal yàlla ñu ngi ñaan daal yàlla na nga leen mbugal ci yàlla na nga leen musal ci mbugalum safara. yàlla ñu leen waaw ñoom ku leen wax ni safara am nag aljanna ñu ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak alquran moo leen ko jàngal. yàlla ni moom ñoom kat nañu xam ni man yàlla jéggal naa leen. allahu akbar. mbooleem ku taxaw arafa rek yonent bay wax de du samay wax mbooleem ku taxaw arafa na la wóor ni jamono ba nga fa taxawee set nga wecc ci bàkkaar deseetoo benn bàkkaar. moo tax fa tabarakallahu bisu arafa am solo. kon nag bisu tey bii moo nekk bisu arafa. bu déwénee mbokk yi ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala yàlla na corona mi dem. yàlla na corona mi jóge ci àdduna bi. tey nga xam Sénégal ak dëkk yi ko wër kenn demul mag. mbokk yi bu déwénee ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala ci barke weer wi barke fukki fan yi ñu nekk bu déwénee ñu bokk ci ñi nga xam ne dinañ dem màkkatal mukarrama waaye bokk ci ñuy taxaw arafa. yomb na yàlla mën na ko yàlla nañ ko yàlla defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi fa tabarakallahu bisu tey bii nag nekk bés bu am solo waaye ëllëg itam di bésu tabaski di àjjuma ñu amaat ñaari bénéfice
tombe nak tabaski waaye tombe nak aljuma ndax aljuma mooy sayyidul ayyam mooy sangu bés yi tey ñu am ci tabaski waaye am ci julli juma fa tabarakallahu bu dee taalibe ci jaani am ci xadar ci juma ak ñeneen kenn ku nekk am ci doon ci jaamoo yàlla kon nag bu ñu yàlla dafa lay xéewal gu réy googu nañ ko xam mbokk yi ana lan lañ sopp ci tabaski nag yow mi war a tabaski waxoon naa la bul dagg sa ay we sunna yonent bi la waxoon naa la bul ci wat ngir lan préparer tabaski bi ba bésu tabaski boo rendee saxaar ba pare doo ko wat bokk mi xam naa ni jënd nga saxaar ba pare du ma fi nekk naan la xar mii moo baax ak xarmale moo baax ndax ki sant Sekk mbaa mu sant Jaw jënd xaram ba pare nga naan ko xar mii genn gi daa gàtt ak noppi bi daa këtt ak moom danaan oustaz bu ma ko déglu man li may def mooy xaar tabaski jot ma rendi am na suñu benn paa bu sax xorom ndeysaan paa Asan Kase génn na àdduna yàlla na ko yàlla yërëm wax nañu ni mës naa jënd xarum tabaski bi mu jëndee xarum tabaski ndeysaan ba ci bisu tabaski bi ba ñu war ko rendi am na benn rakkam wala benn magam bu ñuy wax Baay Muur Xewe Kase daal di ñëw mu mel ni dafa xool xar mi ni ko Asan mu ne ko naam mu ne ko sa xar mi benn bët bi dafa patt de ndeke paa bi guddi la ko jënd te bésu tabaski la ko ban rakk ji seetlu ni ko Asan sa xar mi benn bët la de benn bët bi du gisul ndax torse bii may nit mënu koo xool daal di ko koy wax paa Asan ni ko moor mu ni ko naam mu ni ko xar mi dafa gumba mu ni ko waaw mu ni ko bu subaa bu ma koy rend bët bu bon bi laay jël dëpp ko ci kàmb gi bët bu baax bi xool yàlla lu ma ci man ndax man jënd naa ko ba pare waxin la ndax ki jënd xaram ba teg bu rendi nga naan ko xar mi matul tabaski dootu la faale kon nag li ñu jublu mooy yow muy jënd ba yeew lan ngay def bésu tabaski boo jógee yeewu njël li ñu bëgg mooy boo mënee sangu janaaba nga sangu janaaba mooy sangu set boo ca jógee mbokk yi boo amee yére bu bees nga sol ko jëmal ca julleekaay ba del wax baat yi allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wasila allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wasila del baamu baat yi ba koroog ngay àgg ca julleekaay ba fa tabarakallahu nga ànd ak imam ñu jullee ci yow masha allahu boo ca jógee yoon wi nga jaaroon pour dem bul ca jaarat booy ñëwaat jaarat ci beneen yoon ndax bésu feet la masha allah waaye mbokk yi ñu fàttali leen ni tabaski bés bu am solo la ginnaaw boo ca jógee nag mbokk yi ba nga ñëw boor a rendi sa xar mbokk yi feet la waaye fàttalikul ni nag bés bu tiis la woon naa la ci jox benn bés bu tiis la woon ci sayidna Muhammad ndax yeneen bi am na benn doomam bu mu tuddee woon Ibrahima duppee ko maamam bi waral tabaski bii moo tax yàlla wax naa la sànq ni la Serigne Cheikh nee na yàlla ki mu gën a bëgg moom la gën a mën a teg natt yeneen bi salaay salaam benn doom bu góor boobu la amoon di Ibrahima wala am na ñetti doomi góor ak ñeenti doomi jigéen waaye benn doom bu góor boobu daal bokkoon na ki ku dund ak moom lu xaw a yàgg tuuti yent yàlla Muhammad salaay salaam daal di wax yaayam muy Maariyatul Qibtiyya ñu ko préparé ko ñu ànd ak moom jum ca julleekaay ba ndeysaan ñu sang Ibrahima tusngal bëtam yooyu dafa nuroo woon ak Seydina Muhammad salaay salaam ñu tusngal bët yi macha allah soloon ko ay yére yeneen bee ngi toog di ko xaar di xale bi génnee ci néeg bi ndeysaan yeneen bi xool ko gis ko ak nuroo bi mu nuroog moom yeneen bi daal di muuñam gu rafet boobu sallallahu alayhi wa sallam xale bi daal di jóg rek yeneen bi salaay salaam daal di koy fopp daal di koy taf ci dënnam yàlla ni malakul moom ci rocci ruugi allahu akbar mbokk yi lu metti yàgg na bésu tabaski ñu rocci ruugu Ibrahima yeneen bi yëngal xale bi ndeke xale bi dee na bu yëngal ndeke xale bi dee na rongo ñu commencé wat yéefar yi ni ko yow da nga ay gaaf sa borom bii nga ni mooy sa yàlla ji loo jur mu rey ko yow kii nga xam ni moom nga amoon yaakaar ci moom mi ngi nii rey na ko tey yeneen bi di jooy ndeysaan xol baa ngi jooy bët yaa ngi jooy waaye xol baa ngi fees dell ak yàlla yónni Jibril ni ko boo demee nga ni sama waaji ne ko ina bismillahi rahmani rahim ina aghtaynaaka alkawthar fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwa al abtar nee ko man yàlla maa ngi koy jaale te li ma ko jaale mooy déggu kawsara laa ko jaale man subhanahu wa taala nee ko lii ma ko teg mu muñ ko bu ëllëgee danaa ko nandal ci déggu kawsara ak képp koo xam ne nii am nga natt muñ ko bu ëllëgee ma nandal la ci déggu kawsara daan ne ko yéefar yooyu nag naan ko dangaa ay gaaf ayu gaaf ñoom ñooñu ñoo ay gaaf nee ko na rendi xaram na dem julli ji te bu julli jee ba pare na ñëw rendi xaram te feetu bésu tabaski la mbokk yi lii bésu tabaski la xewoon kon yow mi tër sa xar di ko rendi bàyyi xel lii bésu bànneex la waaye bésu tiis la woon ci Seydina Muhammad bi ci des mooy boo tiimee sa xar ba war ko rendi benn baat rek lañ ci jublu mooy bismillah allahu akbar jarul bismillahi rahmaani rahim bismillah allahu akbar rek rendi macha allah waaye nag jarul capp ci deret ji di taf ci jëbi jabul ni ko ñenn ñi defe macha allah boo amee ñeenti jabar aawo bi ñëw teg ci ndigal jëkkër ji ñaareel bi teg ci ndigal aawo bi
ñetteel bi teg ci ndigal ñaareel bi ñeenteel bi teg ci ndigal ñetteel bi ngir lan loolu yëpp ay xuraafaat la li ci am solo mooy tër sa xar rendi ko te yéene ko jaamu yàlla subhaanahu wa taala boo la neexee nga lakk lekk boo santee sekk wala nga sant jaw bu la neexee nga saraxe ca bu la neexee nga denc ci lii daal ci tënk mooy tabaski mais yeneen yu ñu ciy def yëpp du ci bari ay xuraafaat la nañu xam ni sunna bi daal mooy jël sa xar yàlla nee na lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walakin yanaaluhu taqwa minkum yàlla ne na xar mu rëy weeg yàpp wu duuf beeg deret ju bari ji yitteelu ma li ma yitteel mooy taqwallahi moo tax nga déggoon Ibrahima ni qul inna salaati wa nusuki sama julli ak sama rendi gi may rendi sama xaru tabaski wala rendi bi may rendi sama doom ji wa mahyaaya ak sama dund wa mamaati ak sama dee lillahi rabbil alamin lépp mu ngi ci loxo subhanahu wa taala kon nag bés yooyu nañ ci bàyyi xel kon nañ ko waxee woon nag macha allah lu ci waaye man ci dimbalee na nga ko def ku ci xëy tamit macha allah nga baaloon teg sa ay mbokk julit baal ma ak baal naa la yàlla nañ yàlla boole jéggal kenn ku nekk baaloon teg moom xaq maa ngi ci profité di baalu ñëpp xaq nag mboolem ñi nga xam ne ñu ngi safoo émission bi macha allah maa ngi leen di jéggulu di leen ñaanal yàlla ngeen sànni ñu ñaan lépp lu ci waay déggee yàlla doon njariñ ci moom bi jaay seydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mboolem kuy safoo émission bi daal ñu ngi lay bége fa tabarakallahu di la sant di la gërëm macha allah di la ñaanal yàlla yal na yàlla taxawu ñëpp yal na yàlla boole dimbali ñëpp yal na yàlla suturaal ñëpp yal na yàlla yombal ñëpp ci barke seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla subhanahu wa taala tabaski bi yàlla bu mu doon suñu mujjeelu tabaski yàlla nañ ko teewee ay déwéni lépp luñ ci jëf jaamoo ko yàlla nañ ko yàlla nangul di sant mboolem ñi nga xam ni itam ñu ngi ñuy jàppale ñu ngi leen di sant ñuy yëkkati seen alal di ñu ko defal fi sabilillah ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm macha allah léeg-léeg mbokk yi yëkkati alal jox ñu encouragé ñu ngir lan ci lii ñuy def ñëpp ñu ngi leen di sant di leen ñaanal yàlla ñu lim kenn waaye macha allah ñu koy def ñëpp te yàlla tax yàlla boole leen fay ak ñi yéene def yàlla may leen lu ñu def bi jaay sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di tàggu fii nag wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh